Mesdames et messieurs, merci de nous rester fidèles sur le Grand Mur mbokku téléspectateurs yi suivre la télévision Touba TV dal leen ak jàmm ci seen émission Grand Mur Grand Mur nag tey ñu am mbégte bu baax fas yéene waxtaane li nga xamante ne moom moo di philosophie bu Cheikh Anta Diop weer bii nag nekk mois de février xel yëpp day dem ci ki nga xamante ne moo di le grand maître Cheikh Anta Diop ba tax na tey jii ñu dalal fi ñi nga xamante ne ay disciples lañ ñi nga xamante ne dañoo bëgg Cheikh Anta ñi nga xamante ne ñoom seen waxtaan ak seen doxin seen jëfin lépp ci Cheikh Anta Diop la ba tax na ñu ciy tàmbalee ki nga xamante ne moom moo di Bouna Albouri Ndiaye mi nga xamante ne moom mooy secrétaire général bu RND ñu koy sant di ko gërëm di ko nuyu ci présence am ci nuñ koy dalalee fii nga xamante ne moom moo di Touba TV ngir ñu waxtaanee ki nga xamante ne moom moo di Cheikh Anta Diop le pharaon noir. di dalal aussi ki nga xamante ne moom moo di Diouf Kéemaan moom mi nga xam ne moom moo initié dox bu mag a mag bi nga xamante ne dañ koy jagleel kii di Cheikh Anta Diop loolu ñu koy amal ci février ngir dem ziyaare ji fi nga xamante ne moom moo di ceytu moom it ñu am mbégte bu baax a baax di ko fi dalal Diouf Kéemaan ci sunu plateau dañuy jox honneur bi ki nga xamante ne moom moo di le secrétaire général di Bouna Albouri ñu ngi lay nuyu di la dalal encore une fois sur la télévision Touba TV. asalaamaaleykum maa ngi lay nuyu di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci Touba TV yëpp di ci liggéey tàmbale ci bopp bi ba ñi nga xam ne ñoom la ñuy gën a jege suñu ñëwee fii def émission mooy techniciens yi ak sa collaborateurs yi di nuyu aussi Sénégal gépp di nuyu kilifa diine yi kilifa aada yi di nuyu sunu camarades yi nga xam ne ñoo bokk ci cause bi nga xam ne ci lañ nekk muy la défense et l'illustration des idéaux du professeur Cheikh Anta Diop. Famanta merci beaucoup de nous avoir invités ci waxtaan bu am solo bi ci émission Grand Mur. jërëjëf di jox kàddu gi ki nga xamante ne moom moo di Diouf Kéemaan Diouf ñu ngi lay nuyu. yow mi nga xamante ne yaa initié marche bu mag bi nga xamante ne dañ koy jagleel Cheikh Anta Diop. waaw jërëjëf Ablaye Famanta. maa ngi lay sant bu baax ci invitation bi ak waa Touba TV ci maanaam li ñu may ñu mën a toog tey waxtaan ci Cheikh Anta Diop di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan di nuyu disciple Cheikh Anta Diop yëpp ñi nga xamante ne ñoo téye maanaam mbir mi ba mu toll fii di leen ci sant di leen ci gërëm di am yaakaar ne émission bi ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan dañ ci am luñ ci jàng daal. alors Bouna Albouri 40 ans ou plus yaa ngi xam ki nga xamante ne moom moo di Cheikh Anta Diop. am lu bari loo xamante ne jàng ko ci moom. ba tey jii nga nekk le secrétaire général bi nga xamante ne moom moo di bu RND nekk parti bi nga xamante ne Cheikh moom moo ko créé. alors moment bii nga xamante ne ñi ngi célébrer ba tey les 100 ans de disparition du grand maître du pharaon noir. alors lan ngay yëg ak lan nga ñu mën a jox comme ay explications par rapport à son legs. waaw jërëjëf Famanta ma dolli nuyoo ndax duma mën a toog ci plateau bi jàkkaarloog Diouf Kéemaan bañ ko nuyu bañ ko sargal bañ ko tatagal. ndax nit la koo xam ne kii seet nañ ci moom engagement bu mat sëkk. saa yu ñu dem ceytu ñoom daanaka une semaine la ñuy tàmbalee lu jiitu bés 7 février. di ko def ay étapes ba egg foofu moo xam naa dina ci ñëw. mais toujours dañuy daje ci yoon bi wala ñu daje ceytu. daaw rek moo ci mujj. kon donc ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax ak ñëpp ñi nga xam ne ñoom la àndal nekk ci marché boobu. Famanta laaj ñoom laaj boo xam ne bile laaj bu am solo la. tey jii février bi mooy 38e anniversaire de la disparition du professeur Cheikh Anta Diop. En décembre 2020 bii passé 2023 bi ñu doon célébrer le centenaire de sa naissance. parce que mu ngi juddu 29 décembre 1923. donc bi mu juddoo bi mu ñëwee àdduna ba léegi téeméeri at la. ñun yàlla may ñu teel koo xam bañ koy xam boobu gone gu ndaw lañu. ndax dama lay jox date boo xam ne bi date bu leer la. am firnde yu leer mooy ñun sama kër sunu kër ñun. ci góor ñi ki fa gën a tuuti. bés bi ñu koy ngénte ci laa ma gis Cheikh Anta Diop. te loolu 15 octobre 1976 la. 76 waaw. di xale bu tuuti ñu war ma kii mooy Cheikh Anta Diop. di wax rek ne am na loo xam ne dox na ci wàllu deret. loolu fan la woon. sunu kër ci wàllu deret mook suma Diourbel wala fii. Géejawaay. Géejawaay.
dafa am loo xam ne léegi ci mbokkoo loo xam ne léegi dox na sama diggante Cheikh Anta Diop ak suuf sama waajur bu góor. ba tax na kon dañ daan jëflanteeg sunu waajur bu góor. ñu gis ko mu impressionné ci mel beeg bind bi. ndax ba mu dugg see rek la waaw ak cosaan ak yooyu ñëpp génn tagg maamam yeeg yooyu. waaye muy nit ku dal daal. boobu ñuy xale bu tuuti. sunu waajur nekkoon yàgg ànd ak moom depuis BMS. di yëngutoog moom ba bi mu créé. bloc démocratique sénégalais. bloc des masses sénégalais. des masses sénégalaises. front national sénégalais man sama waajur Pikine lañ ko arrêté. dans le cadre du bloc des masses sénégalais. FNS mu nekk ci. bi mu créé RND it sama waajur bokk ci. ñu daan indi ay taxaw di indi ay kasetam di ko déglu suñu kër. ba yàlla def ba nga xamee tàmbale nañoo xàmme ñu tàmbale di liir jàngantu ay bindam. lañ ci daawul comprendre sax mooy yëpp lañ cay comprendre. waaye man yàlla may ma sama diggante Cheikh Anta Diop mën naa wax ne am na baatin bu ci dox ndax damaa dugg ci kaar rek. gis ay nit ñu bëri di taxaw gis benn waay bu taxaw di wax boobu gëj naa ko gis ndax benn laa ko mos a gis. ak ci sob rek ma wàcc rek ñëw seetaan rek yam ci rek mu naan soldaaru Samori dañ daan tëggi fu weñ kon ñun war nañoo weñ gi nekk Tambacounda war nañ ko mën a jëriñu pour def un armement lourd loolu de clic def impressionné ma toog ba yàgg ma dégg mu naan fanweeri at te ngi nii may wax ne nañ jëmbat garab. ndax maral la ngi ñëw boo xam ne bi dinañ ko gàttandu boobu année 50 la maral boobu egsi na. mu ne nañ tëqatal ndox mi maanaam nañ def ay barrage ci dex gi su ko defee ñu mën cee xëcc dawaan courant ngir mën a leeral réew mépp. boobu mi nga wax hydraulique di wax énergie hydraulique. donc muy wax yoo xam ne wax yu ma impressionné la ba juillet 82. ma dox ak sama tànk bopp. boobu maa ngi def classe de 5e. ma dem di wër fan la waa RND nekk ba gis responsable Fallou Mbacké Niang maa ngi koy nuyu mi ngi Mbuur tey. bi ma ñëwee ko dama bëgg dugg RND mu jox ma ay livre ak ay documents yu bëri ne ma demal nga xool ko. su ma ñëwee damay xool rek teg dellu si waat une semaine saa ma ñëwee mu may maanaam di def test de sérieux. ba finalement kooku moo ma jaay carte. kon man sama dugg RND du kenn moo ko sabalu sama jëmmi bopp te boobu xale bu ndaw la. voté sax mënuma 83 marqué ma nag élection 83. meeting yi mu doon def ak yéen ñu daan dem nii. liñ ba foofu ba jamono yooyu sax liñ daawul comprendre moom li ñuy comprendre ci moom. waaw mais muy loo xam ne mu commencé di solo ci ñun. waaw di solo ci ñun. élection 83 su ma la waxee ne mënuma woon voté waaye ni ma participé ci élection yi mooy saako bu mag fe dell ak sànni suñu représentant yi maa ko doon jox nekk xale bu ndaw di wër ci école Guédiawaye di leen ko jox. donc engagement boobu am nañ ko ci ñooñu lañ tàmbali gis ay borom xam-xam. ay maître Babacar Niang Abdoulaye Elimane Kane ñi nga xam ne ñoo daan wër Cheikh dañ daan ñëw Guédiawaye di ñu defal ay formation. maître Babacar Niang PLP. docteur Moustapha Diallo Abdoulaye Elimane Kane ak ay borom xam-xam ay professeur Madior Eli Madior ay borom xam-xam yoo xam ne ñoo nekkoon ñoo waroon Cheikh Anta. waaw boobu kon c'était l'élite def politique parce que ay avocat ay ponkal ay professeur d'université. professeur d'université. waaw. ba beneen rencontre ak Cheikh Anta Diop bu particulier Fallou Mbacké Niang boobu yónni ma kër Cheikh Anta Diop. boobu xale la. boobu fu mu dëkkoon Point E wala. mi ngi dëkkoon Fann Résidence. ma jógee Guédiawaye egg si fa ay 18 heures. fekk fa benn soxna boo xam ne bii moom moo nekkoon ci kër gi du madame Diop mun nañu xaar leen ñu xaar ko ba 8 heures mu ñëw bi mu ñëwee ma wax yóbbante bi di war a ñibbi mu ne ma kaar yi de war nañoo arrêté géej waaye ngeen di ñibbi mu war a seet yaay Mame Maguette Diop boobu mi ngi Sicap tawat mu ne ma ñoo leen ma yóbbaale damay seet sa ndey fi ngeen jëlee oto mu wàcc ma dugg ci oto ki ma àndoon mi yàlla yóbbu na ko tey moom moo koy seede dugg ci oto bi waa ji di ma dee naan ma kii mooy Cheikh Anta Diop ma ne kii rek mooy Cheikh Anta Diop donc man jëlee na ma këram indi ma buntu école normale supérieure. ndeysaan wàcce ma continuer ma dem ma jël oto ñëw Guédiawaye. ñu nekk ci parti ba yàlla jël ko. 86 bi nga xamee ne wàcc na liggéey soxna si nekkoon France madame Marie-Louise Maïs Diop ñu ko daan wax Aram. ñoo ko jëlee woon aéroport. bi ñu ko jëlee aéroport ñëw indi ko hôpital Fann bi ñu ubbee
te maa ngi jégalu sax ci li ma koy wax waaye pour wax rek ne li nga xam ne man xam naa ne dox na sama diggante Cheikh Anta. c'est important ñu xam loolu. waaw ba ñu ubbee ba famille bi war a dugg ci biir morgue bi. pour xool néew bi yàlla def na man dugg naa. ndeysaan. kon sama bët yi tegu na ci jëmmam ju tedd jooju bi nga xamee ne wàcc na liggéey. boobu tey nag 86. ñu koy yóbbu boobu teel ceytu bi. di ji mi xam na ceytu nan la meloon yoon bi nan la meloon. waaye lu ko jiitu. suuf la woon 86 donc ba fi ñu toll nii at bu jot dem naa tiim Cheikh Anta Diop. am na solo ci wàll lu dox sama digganteeg moom. leneen li nag mooy biir parti bi RND. fépp fu ndaw nit war a jaar ci parti. tàmbale ba tey fii ñu egg def nañ ko. kon mérite la fi nga yegg nii. jàppewuñ ko sax mérite. sas lañ ko jàpp. sas te dinañ ci ñëwaat. dinañ ci ñëwaat c'est important parce que après dinañ waxtaan un peu ci parti bi. configuration bi ak actuellement fu parti bi toll. laata loolu dañuy jox ki nga xamante ne moom moo di Diouf Kémane. Diouf yow mi nga xamante ne yow yaay initiateur u marche ceytu bi. Diouf sa digganteeg Cheikh Anta initiative bi fu mu jugee ba nga xamante ne tey jii da ngay woon ndaw yu bari ngeen di dem di doxee Dakar Université Cheikh Anta Diop ba ceytu. waaw merci beaucoup Blay en fait boo xoolee man Cheikh Anta sax bi ma koy xam. bon daanaka xamee ko Sénégal ma ngi ko xamee Burkina Faso dëkku Thomas Sankara. loolu yéeme na di. waaw fekkoon ma toogoon nii télé. maag sama waaju bu fa doon liggéeyee. mu am ay universitaires yoo xam dañoo ñëwoon ñu leen di recevoir benn émission ñu wax ne ñoom dañ ñëw pour def le mois Cheikh Anta parce que boo xoolee Burkina ñun fii ñoo la ñuy wax semaine Cheikh Anta mais ñoom le mois Cheikh Anta la ñuy wax février yëpp. dañuy célébrer Cheikh Anta Diop. man yaakaar naa ne foofu laa xamee Cheikh Anta loolu day firndeel ne ba dañu koy nëbb suñuy dëkk yi ba na ngay dem ba bitim réew mën koo xam. donc après yàlla def ma dellu si waatee Sénégal ci laa continuer di gëstu ci wàllum Cheikh Anta. ba at bi may njëkk a dem ceytu sa benn xarit Galaay ñu bokkoon benn mouvement COS M23. si la ñu xamante woon ba si benn moment mu wax ma ni ñoom dañoo war a dem ceytu loolu je pense que c'était ay 2014 yooyu ma ne ko mais bëgg naa dem parce que depuis lors jotuma teg sama tànk ceytu pour màggal Cheikh Anta Diop. donc si lañ fa dem bi ñuy dem nag si yoon bi ñëwee ba gaawaan si la ñu dajalanteeg benn waay boo xamante ne un certain Dieng doomu kenn si ay compagnon Cheikh Anta Diop la woon. monsieur Dieng nga xamante ne ñoom ak ñoom tonton Faye ak tonton Sané en 1987 yaakaar naa defoon nañ benn dox jóge Dakar dem ba ceytu. léegi seen doom boobu nag moom ne woon dina ko def ngir sàggal waajuram bu góor bi ko defoon. dafa tombé. waaw moom moo ko doon def at boobu. ñu daje gaawaan bi ñu dajee gaawaan nag ñun si lañ wàcc si bus yi ñu ne dañuy dox 9 derniers kilomètres yi. bi ñu eggee ba Thiès nag si la ñu waxtaan. lu bëri kon am na ku leen jiitu ci dox bi. am na ku ko defoon. am na depuis 1987 am na ñoo xam jotoon nañ ko def. mais dañ ko defoon ñoom maanaam juste si at boobu. ba 2014 kenn ci seeni doom daal di koy def. léegi bi ñu dajee gaawaan après si la waxtaan ak moom mel ne ko déwén de fas yéene naa ñu ànd Dakar daal di ànd. dox waaye nag. dox baa ngi nii ñu ngi koy wane ci télé bi mu nekk lu am solo. moom dama ko doon jéem a contacter jotuma ko. si laa ne nag léegi comme que contacter naa ko jotuma ko bàyyi man ma dem. ci laa def publication wax ñëpp ñi nga xamante ni bëgg nañoo ànd ak man dañuy ñëw ñu ànd joxe rendez-vous buntu université Cheikh Anta Diop. waaye yàlla dogal de man kese maa fa nekkoon ma daal di démarrer dem. mu nekk première édition bi ma ko defee bon ma dugg xam nga si yenn écoles yi wax ak élèves yeeg yooyu. ba beneen édition bi ma defaat encore la même chose amatuma kenn ma demaat man kese ba troisième édition bi laa am benn waay duukat maa ngi koy saluer au passage mu ñëw rejoindre ma si. ainsi de suite après quatrième édition bi am yeneen ñaanu ñëw ba at bu nekk dafay gën a yokk kon mun naa jàpp ne loolu moom moo nekk. kon au départ gars yi comprendre ñu woon sa philosophie. da nga ci wéetoon lool. waaw départ tamit effectivement loolu la woon ndaxte bëri na ñoo xamante ne sax dañ doon wax naan boo ban intérêt la am ak yooyu noonu yenn saa yi da ngay dox nii sax dajante ak ay camion ñu lay moytu yaakaar ne benn dox bu bees la di la moytoog yooyu mais da ngay xam li nga xam rek nekk ci ndaxte it
Cheikh Anta moom tamit yaakaar naa ne il a toujours été un incompris. waaw parce que ñun bu ñu nekkee ci mbir ba ñu naan non ñii ay dof lañu après quelques années après ñun on se rend compte que Cheikh Anta am na ñoo xamante ne dañ ko doon jéem a xeex di ko woowee le fou de Fann. kon ñun bu ñu woowee dof ñun yaakaar naa ne loolu ñun ñu naqari. ba même le fou boobu sax dafa dem ba daf ñoo topp ndaxte mun nañu wax ne marche Dakar Thiétou boobu moo juróon la marche Bamako. Dakar Bamako sur une distance de 1360 kilomètres bu ñu doon def ngir soutenir le peuple malien. ndaxte si ay idéaux Cheikh Anta ñun lañ ko wékkoon. kon nag ñun bi ñu demee ba ñëw nag la ñu doog a xam ne sax ñun bi ñuy dox ñun dañu doon woowee les fous du panafricanisme kon fou boobu tamit dafa ñëwaat kon nag nit yi am na loo xamante ne boo ko gisee te ñoom gisuñu ko rek dañ leen jàppee la yow maanaam yow yaa wérul. ñoom bu ñu demee nag ba gis li nga gisoon si dañu xam ne ndekete ñoom ñoo wérul woon ndekete voilà mbir bi noonu la demee. moo tax voilà. mais c'est un peu bizarre. qu'est-ce que tu as compris lan nga comprendre ci Cheikh Anta Diop. lu ñeneen ñu comprendrewul ba mu jaral la loolu noonu. waaw ndaxte dañoo jàpp ne Cheikh Anta maanaam moom laay c'est la solution quoi. voilà source de solution intarissable ñu xam ne lépp li mu yéene woon Afrique li mu yéene woon àdduna bi bu fekkoonte ne jëfee nañ ko jamono ji li romb nañu fii ndaxte boo xoolee puissance mondiale yi nga xam ne dañoo fi nekk comme la Chine mais ñoom jaaruñu beneen yoon bu dul yoon bi Cheikh Anta Diop rëdd. ndaxte bi muy wax naan voilà ñun mënuñoo développer ci làkku jàmbur. que peuple ne peut se développer sur la base d'une langue étrangère mais chinois yi ñoom foofu la ñu sukkandiku ñoom dugg ci seen langue ba pare dugg ci seen culture parce que fàttewuñu seen culture bàyyiwuñu seen làkk loolu nag dafa nekk loo xam lu am importance la tey jii lii ñu gis yeneen dëkk yoo xamante ne ñu ngi au niveau de l'Afrique notamment ñi nga xamante ñu ngi au niveau de l'AES ñoom tamit topp ci tànk yi nga xamante ne maanaam Cheikh Anta Diop la donc am na ci un grand président ba damay faral di wax ne c'est le plus grand président qui ait connu l'humanité muy Thomas Sankara. Thomas Sankara am na ku ne bi ñu koy laaj moom lan mooy programme am mais dafa génnee livre Cheikh Anta Diop. fondement économique et culturel. daal di koy wane voilà ne lii man mooy sama programme et effectivement jàpp naa ne livre boobu dëkk africain yëpp bu ko seen njiit ci jëloon maanaam doxalee ko Afrique romb na fii ndaxte lépp li nga xamante ne moom la ñu war a sukkandiku ngir mën a suqali Afrique mu ngi foofu Cheikh Anta bind la ko teg la ko fi mu nekk nii nag ñun dañu jàpp ne ay théorie ñun dépassé nañ ko quoi ay affaire du théorie ay affaire du colloque ay affaire de bind livre ay affaire de non fi mu nekk nii ñu dañoo toll foo xamante ne application la ñu toll quoi si application boobu nag loolu moo tax ñu jël suñu ay tànk daal di dox ndaxte dox boobu loolu moom daf ñuy permettre ñu mën a dugg ci école yi mën a wax ak population bi mën a communiquer pendant plus de 1 mois ndaxte fi mu nekk nii application ñun foofu la ñu toll. période du théorie pour man loolu weesu la quoi. fi amul kenn koo xamante ne pour man mun nga fi théorie li nga xamante ne ëpp na c'est devancier comme ni ko président Ibrahima Traoré di leen woowee les devanciers ñi nga xamante ne théoriser nañ ko teg nañ ko fi nous sommes à l'heure de l'application. nous sommes à l'heure de l'application ñu gis ni que ni parti bi nga xamante ne legu Cheikh Anta la. ñu gis ni que ni tey jii nii mën nañ ne fu Cheikh bëggoon mu yeggu fa ndax bu ñuy wax sax RMD peut-être ñu ci bëri surtout ndaw ñi xamatuñ ko. lan mooy problème bi. waaw Famanta xam nga Cheikh Anta c'est normal que mu subir le sort de tous les grands hommes dans l'histoire de l'humanité ak quel que soit domaine bi ñu mën a nekk. muy dans le domaine de la religion dans le domaine de la philosophie dans le domaine de la politique penseurs yi en fait c'est des pionniers. c'est-à-dire dañuy jeter les bases maintenant c'est les générations wala les compagnons ñoom ñooy égaler l'œuvre. Donc Cheikh Anta il fallait que mu subir sort boobu il a élaboré une pensée scientifique au service d'un projet politique àndoon ko ay compagnons bon dans l'analyse stricte dans l'absolu dama naan amoon na benn malchance parce que contexte bi muy ñëw contexte la boo xam ne bi dans la pensée africaine intellectuelle yu bëri ils étaient séduits par des idéologies étrangères en particulier le marxisme. C'est pourquoi soo xoolee trajectoire 1960 la création du BMS ba 1976 création RND. Cheikh Anta qui n'était pas marxiste
étaient entourés pour la plupart de marxistes ñoo ko daan topp. Bon c'est une philosophie entriste quoi dañuy seet un leader historique. Progressiste wala socialiste wala yooyu nationaliste ñu ñëw collé ci moom pour soit dem ba am doole nangu appareil bi. wala dem ba am doole génn ak benn frange loolu mooy histoire RND. dissidence c'est pas rupture yi mës a am yëpp dans le RND et je le dis et je l'assume c'est des marxistes ñoom ñoo nekk à l'origine. Donc de l'intérieur comme de l'extérieur on a voulu détruire le RND. Ils ne sont pas véritablement de communistes. Non c'est des vrais communistes. Cheikh Anta moo dul communiste. Cheikh Anta n'est pas communiste. Cheikh Anta soo lire Civilisation ou Barbarie nga xam ne Cheikh Anta Diop dépassé na Marx dépassé na Engels. Sur l'histoire de l'évolution de l'humanité il les a même rectifiés. Donc Cheikh Anta mënul woon topp bien que am na aspect yoo xam ne wax na ne c'est des aspects positifs dans ses pensées. Donc et problématique Cheikh Anta Diop c'était l'Afrique restaurer la conscience historique, détruire les falsifications pour que l'histoire de l'humanité en se fondant sur les thèses de Cheikh Anta Diop jël la direction normale et que l'analyse maintenant nekk une analyse objective sur des données réelles et sur des données tangibles. moo tax mënul Cheikh Anta ne pouvait pas être marxiste du moromu ay Marx ak ay Engels. Non du seen morom. léegi nag marxiste yooyu. ils ont vu en Cheikh Anta Diop quelqu'un boo xam ne bii mën nañu ànd ak moom. effectivement à la création du RND ils étaient tous ñëw nañu ay mouvements ñoo duggoon dans le RND. et dans la trajectoire du RND à chaque étape historique mu am benn frange bu génn. c'est ça qui a fait que 4 dissidences ont affaibli le RND. Mais malgré ça, il est resté un corps vivant. Un corps vivant par la pertinence et la force de ses idées, un corps vivant par l'attachement et la fidélité aux idéaux du professeur Cheikh Anta Diop, un corps vivant parce que aujourd'hui le RND est à son 4e secrétaire général à la personne de votre serviteur. Et un parti politique yi nga xam ne tey ñoo survivre. C'est des partis yoo xam ne transmission générationnelle mi ngi dox man je suis modestement le 4e secrétaire général du RND. Après avoir fait 42 dans ce parti malgré tout malgré faiblesse beeg recul yeeg ak parfois mu mel ne dafa effacé sur la scène politique. En se sacrifiant dans des alliances. On a l'impression nag li nga wax noonu. dafa effacé wu sur la scène politique. parce que duñ leen dégg. très rarement lañ leen di gis. ngeen formuler benn conférence de presse wala sax ngeen def benn communiqué génnee ko. surtout par rapport à ce qui se passe dans ce pays là. Non pourtant nag on le fait mais xam nga yow tey tu m'as invité mais am na télévision yoo xam ne léegi. Même jusqu'à maintenant, même activité, je les envoie de la documentation, mais black out. Parce que tout simplement, la presse aussi au Sénégal pose problème. C'est une presse plus de spectacle, d'études que d'éveil. Alors ce qui fait que donc, dans les dynamiques ou une situation, pour que mais il n'y a pas de question, il y a pas une question dans ce pays, un problème dans ce pays, le RND a une position. Tant bien que mal. Bon, c'est vrai que aussi, les alliances dans lesquelles nous étions nous ont beaucoup porté préjudice. Depuis 2000, nous étions dans des alliances pour l'intérêt national, pour participer à l'établissement de nouvelles étapes dans la marche du Sénégal. Moi, en 2000, nous avons participé à l'alternance, à la première alternance dans le cadre du FAL. Après avoir été dans la coalition première de Moustapha Niasse. En 2012, nous étions dans Benno Bokk Yaakaar. La démarche qui a consisté pour le Benno Siggil Sénégal à élaborer des politiques sectorielles, c'est une proposition du RND. Parce qu'il y avait des séminaires que nous avons organisés en ce moment, pendant qu'il était question. Boobu ñu ngi doon wax affaire ay candidatures uniques ay candidatures multiples. Professeur Madior Diouf du RND moo proposé des séminaires pour des programmes sectoriels avant de parler de ça. Donc ñun dañu daan participer à la réflexion et à l'élaboration des stratégies. Mais malheureusement du point de vue strictement de notre parti ça nous a pas beaucoup servi. Mais n'empêche. Est-ce que loolu reyu leen politiquement. Non reyu ñu nee naa la un parti bu nekk à son 4e secrétaire général parti boobu deewul. Un parti boo xam ne bii tu as élu un jeune boo xam ne bii mi ngi commencé woon par indi ay chaises dans les conférences dans les meetings laqatu ci ruq def ataaya su ñu amee tee débat. Gravité échelon yëpp dans le parti
diriger le mouvement des jeunes pendant 12 ans tey nekk secrétaire général d'un parti du parti élu loolu dans l'histoire politique du Sénégal je défie quiconque pour me le dire y en a pas. ren de rek moo ko def loolu enseignement au Cheikh Anta Diop day def ci ñun constance ak ngëm goo xam ne gi malgré tout les offres ak alléchantes ak tout ce qui se passe dans ce pays ak conception bi politique di am ak comment certains font de la politique un gagne-pain nous sommes restés dans ce parti loolu Cheikh Anta Diop moo ko def. ba tey aujourd'hui nous avons démocratiquement gravité les échelons ce que les Romains appellent le cursus honorum. nga xam ne moom la magistrat yi daan jël magistrat inférieur supérieur ba egg à ce niveau le RND nous a offert la possibilité aujourd'hui de le faire te dans l'histoire politique du Sénégal damay jàpp ne amul benn leader boo xam ne bi du point de vue du parcours man mën naa tëkkaleeg sa parcours loolu RND moo ko def donc c'est un parti affaibli mais un corps vivant. Okay. Et qui entend aujourd'hui s'adresser aux Sénégalais porteur de la pensée du professeur Cheikh Anta Diop wax leen ne voilà la solution comme il a dit. Voilà, ce sont les pensées de Cheikh Anta Diop qui est la solution par rapport à nos mots. Alors Diouf bu ñu ñëwee ci yow li nga xamante ne moom moo di marche bi nga xamante ne da ngeen koy amal chaque année boo leen yeggee Diourbel boo leen yeggee Bambey boo leen yeggee fi nga xamante ne moo di Ceytu dañuy gis ni que ni day am ay yeneen élèves yu jugee Diourbel feneen ak ñëw rejoindre leen dafay am benn alchimie entre yéen ak population bi est-ce que mën nga ñu nettali un peu comment ça se passe là-bas est-ce que gars yi tamit ñi ngi adhérer aussi en masse ci seen philosophie waaw ok merci beaucoup effectivement ñun chaque année marche bi 1er février la ñuy départ buntu université Cheikh Anta Diop 5 étapes lay nekk dañuy dox ba Bargny fanaan Bargny bu ñu xëyee ñu dox ba Thiès fanaan fa après xëy dem Xombol bu ñu xëyee Xombol si la ñuy dem fanaani université Alioune Diop bu Bambey bu ñu xëyee nag université Alioune Diop bu Bambey si la ñuy dox daal di dem def dernière étape bi Bambey Ceytu et effectivement chaque année am na ay élèves yoo xamante ne ñoom dañuy jógee Njaareem donc c'est le club Cheikh Anta Diop bi nekk foofu nga xamante ne le maître Pape Fary Sey moom moo leen yàgg encadré nekk aussi un très grand disciple de Cheikh Anta donc nekk koo xamante ni c'est beaucoup investi dans cette marche tamit am na aussi ñoo xamante ne dañuy jógee à l'extérieur am nañu ren suñu frère bu jógee au niveau du Burkina Faso on avait un autre frère aussi Melula boo xamante ne bokk na si dans les autres éditions ñeneen ñoo xamante ne jóge nañ dans d'autres pays pour ñëw bokk ci donc pour firndeel leen rek nekk marche bi c'est devenu une marche internationale et que nit yi ñu ngi si participer chaque année leneen li nga xamante ne moom moo ñuy gën a amal solo mooy que école yi nga xamante ni dañ fay dugg ndaxte at bu ne di leen jaar école éducation jóge fa dem aussi école Adji Marème jóge fa dem lycée Bargny dem école Pape Djibril Diouf lycée de Pout xam nga école yooyu yëpp dañ fay jaar te xam nga ne chaque année bu ñu fa jaaree rek dañ fay fekk ay élèves yu bees donc chaque année maanaam dafa am ñoo xamante ne dinañ leen jox le message de Cheikh Anta Diop te it ñooñu dañ leen di jàppee comme état mun naa wax ne ay ambassadeurs yu marche bi ndaxte jun bi ñu fa jógee ñoom ñooy continuer di relayer cette information bi nga xamante ne moom la marche bi di véhiculer di ci am mbégte nag at bu ne gis ne jeunes yi ñu ngi siy gën a dugal seen loxo te it information bi comme ñun loolu moom moo nekk suñu yitte di ci xam kan mooy Cheikh Anta xam lan la Cheikh Anta bind loolu jàpp nañ ne at bu ne mu ngi gën a law di gën a jëm kanam. Alors professeur, nous sommes dans une période de crise politique. Crise politique bi nii yow jàpp nga ni la pensée de Cheikh Anta Diop bu fekkoon ñu ngi koy appliquer surtout lu mu théoriser politique lu mu doon dundee en politique. Est-ce que dinañ doon nekk tey jii nii ci crise politique bu ñu ne. waaw xam nga son implication en politique a d'abord été une implication nationale. Parce que étape nationale dafa importante dans la marche vers l'unité de l'Afrique. Tey jii panafricanisme bu ñu koy réaliser wala fédéralisme la condition première et préalable mooy la démocratisation de nos États. loolu tax bu jàmmaar la woon ak régime Senghor ak régime parti socialiste pour que Sénégal démocratie am fi. su boobu nekkuñu ci ba léegi. cette démocratie là. Justement c'est une quête continue. Et aujourd'hui tey démocratie bi nga xam ne tey Sénégal moom la am
mu nekkoon visage boo xam ne bile moo rafetaloon xar kanamu Sénégal. Pour l'histoire aussi il faut dire que Cheikh Anta Diop taxawaay bi nga xam ne taxaw na ci parce que en 1976 bi muy créé RND Senghor dafa bañoon ne du fi am mu def système 4 courants daal di encadrer le multipartisme je ne dis même pas la démocratie parce qu'il n'y en avait pas mais le système des partis Cheikh Anta Diop moo xeex de façon démocratique sur le plan juridique di def ay procès contre le régime de Senghor pour la non reconnaissance du RND ñuy dem ay procès ba Senghor jógee fii ba Abdou Diouf ñëw daal di accepter une évidence mooy l'ouverture démocratique multipartisme bi daal di am donc Cheikh Anta a été au premier pont dans la lutte pour la démocratisation de ce pays au moins pour l'instauration du multipartisme pour le pluralisme combat boobu acquis boobu mu ñu jox acquis boobu c'est l'acquis de tout le monde dañ ko war a défendre li ñu ko war a défendre mooy di ko renforcer chaque jour mais aujourd'hui tey démocratie sénégalaise dafa nekk une démocratie à bout de souffle il faut réinventer non seulement un autre modèle mais il faut jeter les bases n'est-ce pas d'une nouvelle république parce que jàpp nañ ne tey doxalinu sengorisme jusqu'à présent moo fi am xam nga waaw c'est le sengorisme parce que c'est le modèle senghorien hérité du modèle français qui aujourd'hui régente nos pays. Nous avons une démocratie qui pose problème du point de vue de l'acceptabilité de certaines méthodes. Est-ce qu'aujourd'hui le Sénégal dafa war a continuer de fonctionner comme Wade a géré ce pays du point de vue politique, Abdou Diouf wala Senghor. C'est-à-dire que tey dañoo war a dans un élan de sursaut national réinventer un autre modèle de démocratie. Aujourd'hui, il y a des problèmes liés aujourd'hui à certaines pratiques démocratiques. Et de façon concrète tey mooy la question du report de l'élection présidentielle. Voilà yéen ñi nga xamante ne vous êtes des alliés. Nous étions des alliés. Nous sommes sortis de Benno Bokk Yaakaar. Depuis quand? Le 24 septembre 2023. De façon au congrès du RND qui m'a élu comme secrétaire général. Alors man loolu j'étais pas au courant de cette information là pour man yéen a ngi ci. Pourtant Touba TV l'avait bien. Oui Pape Cheikh Beye il était lors de la conférence de presse. Il était vraiment mais man maa ngi door a jot information parce que ma jàpp ni ba tey vous êtes des alliés de Benno. Alors nous sommes sortis la moo indi rupture de confiance boobu ngeen génn. Oui parce que nous étions dit que nous étions dans un contrat dans Benno Bokk Yaakaar avec le président Macky Sall. Sur la base des deux mandats, à partir du moment où il a terminé ces 2 mandats, nous avons jugé que le contrat était à son terme. Et que par rapport aussi à la marche du pays, par rapport à la marche du pays, c'est vrai, nous avons jugé que c'était... Olof tuuti. waaw ñu waxoon ne ba ñuy ànd en 2012 c'était pour 2 mandats. Loolu moo nekkoon ci constitution bi. Loolu moo nekkoon engagement dans Benno Bokk Yaakaar. Président aussi loolu la bindoon dans son livre. À partir du moment où eggoon nañu à terme ñu war a jëm ci élection fal yu bees mandaam jeex ñun suñu contrat ak moom jeex ñun ñoo ko tànnoon waaye tànn kii jiite réew mi nag ñun ñoo koy tànnal suñu bopp ni ñu ko tànnee woon lañu jàpp ne liberté boobu dañ ko reprendre pour tànnaat keneen wala pour avoir une démarche autonome. C'est pourquoi le RND avait proposé son secrétaire général comme candidat. J'étais candidat à la candidature. N'est-ce pas, sous le numéro de fiche de 221, l'indicatif du Sénégal. Nous étions dans la campagne de parrainage. Et à une quinzaine de jours du dépôt, nous avons dénoncé, n'est-ce pas, ce que nous avons découvert dans le parrainage. Les gens qui ont découvert le parrainage, muy ay caaxaan ay njuuj njaaj ay loo xam ne du dëgg xam nga ay jaay parrainage parrainé ma dem ba jox ko ma sàmba ak jox xaalis pour am parrainage ñu proposé ñu fu nekk ay xaalis pour am parrainage ñu gis ne lii RND warul bokk ci lii. loolu tax ba on a retiré officiellement ni ñu déclaré woon candidature bi noonu lañ ko retiré woon mais ñun gën nañ bokk Benno Bokk Yaakaar non pas parce que moom dafa tànn kii wala tànn kii mais dañoo reprendre suñu liberté. parce que su ànd bi fa la waroon a yem. ndax ci dolli it am na loo xam ne nguur gi def na ko am na ay rëq-rëq am na ay lu baaxul loo xam ne def na ko. mais vous êtes comptable parce que. ku ànd ak nit ki 2012 ba 2023. waaw comptable la aussi. dañuy assumer suñu ànd bi nga xam ne àndoon nañu ak moom waaye comptable à partir du moment amoo woon
amoo woon parcelle de pouvoir dans l'exécutif donc nous n'étions présents qu'au conseil économique et social nga xam ne foofu ay idée dégguñu leen RND du kaas ay poste non dégguñu leen comme ci li doon xew ci réew mi aussi. À chaque fois dañ daan joxe suñu point de vue loolu wax naa la ko sànq. y a pas un problème bu am Sénégal boo xam ne bi ñun génnewuñ ci suñu xalaat. waaye gars yi ay politique spectacle. xam nga tey su ma nekkoon chaque jour may saaga président Macky Sall chaque jour ma génn tere. xam nga mais quand su may wane ay yoon yi nga xam ne réew mi ci la war a tënku pour tabax problème su amee nan la ñuy def ba saafara ko man def naa sama première conférence de presse. en tant que nouveau secrétaire général du RND ma génne ay xalaat yu leer. booba ñu ngi période crise manifestation yi di am yàq yi di am ay problème di am fii ma ne ñetti bunt te loolu ba tey ñu ngi koy réitérer ñetti xalaat mooy yi nga xam ne tey maa ngi lay wax démocratie à bout de souffle war nañu changer war nañu soppi doxin. ñetti xalaat laa génnee pour saafara situation politique du Sénégal. te suñ ko topp man xëy na duñu egg si fii. benn bi mooy. li ñuy jàngal xale yi ci wàllu histoire dañ ko war a soppi dama ne woon octobre bii su école tijjee dañ ko war a soppi ni ñu koy soppee mooy lan. famantaan xoolal ne yow ba nga duggee école. man bu ma duggee école di ji kéemaan ñun ñii ñëpp ñu judd 1960 ak ñi nga xam ne ñoo duggee école 1960 maanaam li xew Sénégal 1960 ba léegi. ci wàllu doxalinu réew mi ak tabaxinu réew mi amul fenn foo koy jàng. doo jàng nan lañ def ba démocratie am. doo jàng nan la ñuy def ba syndicat am doo jàng pluralisme médiatique doo jàng les étapes de l'évolution constitutionnelle du Sénégal doo jàng les transformations économiques du Sénégal fi mu jaar le type d'état comment on l'a bâti. waaw su fekkee ni jàngoo ko liggéey Kéemaan jàngu ma ko man jàngu ma ko yow jàngoo ko tey ma xëy rek may xale rek ñu ñëw jox ma carte électeur est-ce que naa xam portée ak signification carte électeur bi xam nga du ma xam importance bi lan moo waral ba. su ngoon bi su ma la sànni les cartes suñu la compté ñu wàññil la ko. fan la Sénégal jaar yan xeex yan sacrifice la nit ñi def ñoom Cheikh Anta ñoom Abdoulaye Wade ñoom Masmoud Diop ñoom Bathily ñoom Madior ban xeex lañ xeex ba fexe ba tey suñ bëggee soppi ci réew mi bopp réew mi ñu war koo mën a soppi. alors que élection lu ko jiitu am na nu mu daan demee. maanaam loolu xale xamuñu ko moo tax su leen joxee carte bi duñu xam nan lañ ko war a apprécier kan lañ ko war a sànni la kan lañ ko warul a sànni. waaw mën naa nekk sax votel faux maa ngi ñëw muy benn donc histoire du Sénégal moderne ce qui s'est passé 1960 à nos jours dañ ñëwoon rapidement à partir d'octobre nañ ko dugal l'évolution politique du Sénégal benn. loolu il faut que ñu am régime bu bees. xanaa non parce que régime bii nii. waaw bien sûr mënatu ko. mënatul parce que année bi dem na. ñaareel bi ma ne nañ def une charte nationale de la démocratie boo xam ne bile day am un engagement solennel. de non-utilisation de la violence. Charte nationale de la démocratie ñu respecter d'abord constitution moo ko. maa ngi ñëw loolu lépp ngi ci. non respect. Engagement de non-utilisation de la violence verbale comme physique. Respect des institutions aussi bien par l'opposition que par le pouvoir amul tripatouillage nu mu la neexee. Deuxième chose troisième chose mooy éthique dans la gestion des affaires publiques. comme disait Kéba Mbaye. Cheikh Anta ko njëkk wax. que les postes de responsabilité ne soient pas des postes d'enrichissement. loolu mi ngi ci fondement économique bi nga xam ne moom la kii doon wax. donc charte nationale charte de la démocratie bi loolu lay doon ak code de conduite. troisième élément un grand organe de régulation de la vie publique boo xam ne bile sëriñ yi dañ ciy nekk l'abbé yi dañ ciy nekk syndicats yi enseignants yi du supérieur. magistrats à la retraite des représentants du gouvernement des représentants de l'opposition ak de grandes personnalités yoo xam ne day réguler la vie pas seulement politique mais la vie publique programme de télé yi dañ koy saytu li ci nekk parce que moyen la boo xam ne bi mi ngi yàq tey Sénégal soo xoolee bouquet canal sañ naa taxaw wax ko am na chaîne yoo xam ne léegi c'est la culture LGBT la ñuy kii mu nekk benn organe de veille de la vie politique de la vie publique de la vie syndicale amul la neex wax amul la neex def muy prévenir des conflits di régler des conflits di anticiper sur des situations pouvant amener des conflits di situer des responsabilités dans certaines situations aussi bien des gens du pouvoir que des gens de la vie publique globalement di proposer des sanctions positives comme des sanctions négatives ñetti piste yooyu sur l'éducation sur la charte de la démocratie sur l'organe de régulation de la vie publique loolu suñ ko defoon Sénégal xëy na dina tegu ci yoon yoo xam ne du la neex def
te loolu jàpp nañ ne loolu proposition ba diffusé naa ko mais du ñëpp la intéressé. am na solo diffuser nga une proposition boo xamante ni 3 points la te 3 points yooyu noonu boo xoolee nu nga ko waxee mi ngi ci les fondements économiques d'un état fédéral d'Afrique noire. bi nga xamante ni Cheikh Anta bind na ko. Les fondements économiques d'un état fédéral fondements économiques et culturels il faut le préciser et culturel d'un état fédéral d'Afrique noire bu Cheikh Anta bi sànq Diouf yaa ngi wax ni que ni Cheikh est la solution alors par rapport à cette solution là ñu gis ni que ni Sénégal fu mu toll nii ñi ngi nekk ci guddi goo xamante ni bër sa tëggul par rapport ak jeunes yi nga xamante ne jamono ji ñi ngi jël gaal gi di dem jeunes yi nga xamante ne amatuñu liggéey ñu nekk ay jeunes u Sénégal alors yow nga dem Burkina Faso sànq ci sa biir wax nga wax nga ne Thomas Sankara ci boppam livre boobu noonu la jëloon mu doon livre de chevet am livre de référence am par rapport ak développement bu mu yéene woon Burkina Faso alors yow tey jii nii lan ngay gis comme solution pour un Sénégal meilleur. waaw dafa am benn wax bu ñu suñuy papa nekkoon suñu parrain docteur Amadou Fall ñu fàttali récemment bi muy def conférence bi à Ceytu mu ne waa dëkk bi bu fekkente ne yar nañ leen soxlawuñu ku leen jiite on n'a pas besoin de diriger un peuple qui est bien éduqué. te loolu nag moom mooy dëgg. Cheikh Anta Diop ne woon balaa ngaa tabax réew da ngay tabax ndaw réew mi war a tabax réew. Cheikh Anta ñëpp xam nañ ne mosul woon tëjal buntam les jeunes sax dañoo nekkoon sa priorité. moom wax na ko ci ay explication léegi nii ni mu jege woon Cheikh Anta parce que Cheikh Anta voyait en lui un jeune qui pouvait faire porter le message. léegi jeunes yooyu tey ban formation lañ leen jox par rapport à li ñuy xamante ne moom la ñuy woowee le patriotisme. Il y a pas cette formation là. C'est-à-dire que mooy li Cheikh Anta Diop li Thomas Sankara doon wax rek un militaire sans formation politique et un assassin en puissance. Effectivement parce que day dem nii rek te xamul moom fan la war a teg ay tànkam. dafa am lu bëri loo xamante ne dañ koo war a préserver te Cheikh Anta Diop lépp maanaam daf ñu ko leeralal gis nga am na si benn discours bu mu doon wax naan ñoom du ñu ànd ak ay ndaw. ba pare am lu war a ñëw faat ndaw ñu bàyyi ndaw ci kanam muy faat ndaw yooyu mais dañuy maanaam aar ndaw yi. Cheikh Anta dañoo wax ne moom intérêt am nekkul moom muy nekk ci kaw ñu koy gis mais mu tingoom ñi mu àndal ñooñu féetewoo ci kaw loolu nag gisatuñu ko. gisatuñ ko même si ñi nga xamante ne ñoom ils se disent être les héritiers de Cheikh Anta Diop. tey jii lii bu ñu jëlee le parti de Cheikh Anta Diop ça s'est scindé en deux à un certain moment. bii buy woon au niveau de l'opposition ba la nekkoon au niveau du pouvoir loolu la monsieur Touré doon wax c'est-à-dire que c'est RND qui refuse d'aller au pouvoir loolu ñun mënatuñu ko comprendre ba nag aussi dama koy wax et puis je continuerai toujours à le dire c'est-à-dire que le fait que ñu jël maanaam RND parti Cheikh Anta Diop di ko seeyal sur un autre parti comme par exemple le PASTEF pour man loolu tooñ Cheikh Anta Diop la quoi. parce que les idéaux yi nga xamante ne RND mu ngi ko doon yàgg di ko prôné. ba tey jii nii ñu ñëw di ko seeyal dans un parti boo xamante ne non je ne vais pas rentrer sax dans un nouveau parti mun naa ko waxee noonu. pour man loolu tooñ Cheikh Anta Diop la quoi. les gens ils ont refusé d'aller sur le terrain ils ont refusé de suivre les traces de Cheikh Anta Diop Cheikh Anta Diop est toujours allé sur le terrain ñëpp ñu koy seede wax nañ ko. Cheikh Anta Diop mu ngi dem di dajanteeg baykat yi Cheikh Anta Diop mu ngi sur le terrain scientifique di jéem a démontrer di jéem a prouver di jéem a bind mais ñeneen ñi ils ont refusé d'aller sur le terrain parce que seulement peut-être ça a été dur pour eux li ñuy def mooy ñu ànd ak ñoo xamante ne dañuy toftalu seen ginnaaw rek quoi. tey jii nii dafa mel ni lutte bi dafa délaissé wu. non c'est-à-dire que ça c'est délaissé loolu moom ñun mën nañ koo gis man y a des gens yoo xamante ils sont à l'extérieur dañ ma doon contact di wax ne ñoom dañoo bëgg doole RND parce que gis nañ ne RND dematul ak ainsi de suite mais c'est-à-dire que ñi nga xamante ni ils sont au devant est-ce que ñoom def nañ li Cheikh Anta Diop doon def jël les jeunes mettre leen au devant de la scène pousse leen jox leen les éléments nécessaires pour que ñooñu ñu mën a dem ils ne l'ont pas fait. Ce sont des gens qui eux-mêmes ont voulu occuper les devants de la scène. Après, ils ont tué
les jeunes qui étaient au niveau de RNT, ça j'ose le dire. Galaye, moi je le dis à chaque fois, Galaye, il était dans RNT, responsable des jeunes. Parfois, dama ko doon wax mais lii bu leen ko joxul mais donc koy fokkarti parce que aussi tamit mënuloo ji lu toog. On est dans un monde où ce sont les jeunes daanaka ñoom ñoo nekk di diriger et que les autres ne veulent pas vous laisser la place. Il faut prendre le relais. Man je me dis que quelque part Cheikh Anta bu fekkoonte ne jëriñoo nañ li nga xamante ne moom la doon doxalee rek li mu bind Sénégal du ñu toll fii tey ndaxte jëf yi nga xamante nit ñu ngi koy jëf nit ñi dañuy wootee affaire de patriotisme. Yow tu te dis être un patriote mais tu es le premier à saccager le bien public. Loo xamante ne yow suba ñun ñoo koy jëriñoo tu le saccages avec fierté parce que yow tu penses que en saccageant cela tu es en train d'atteindre un état bi bu koy defaraat day jël alal bi nga xamante ne fenn la waroon dem di ko fa dugalaat. Où est l'attitude d'être un patriote par rapport à ça? Nous on a toujours été dans les mouvements. Nous avons été dans les mouvements quand on était à l'école on a mené des grèves même dans les mouvements de trucs comme par exemple Y en a marre on a toujours été là-bas mais on n'a jamais voulu saccager les biens d'autrui. Dinañ bloquer dinañ def des trucs et ainsi de suite mais on a toujours préservé cela parce que xam nañ ne mënuloo yow nga ne da nga bëgg avenir sa réew da nga bëgg sa réew jëm kanam et que aussi li nga xamante ne ñu ngi koy tabax yow tu saccages ça avec fierté pour lan pour pouvoir mettre un chaos dans un pays. Et ce terme chaos là il faut que ñu jéem koo éviter. dama am chance te tout le temps dama koy citer ces derniers temps d'avoir fait un séjour au niveau du Libéria. Libéria ils ont connu plus de 40 présidents. Le Libéria ils n'ont jamais été colonisés ils ont été peut-être le premier pays boo xamante ne ñoom ñoo nekkoon ci kanam sur la base de développement et ainsi de suite affaire yooyu seen ay institutions ils ont eu la première université tey jii nii boo fa demee mais ils ont un recul de plusieurs je dirais même dizaines centaines d'années sax. Ndaxte ils ont connu le chaos ils ont connu 2 guerres qui les ont yoo xamante ne dañ leen delloo ginnaaw moo tax gis nga dëkk jàmm lépp loo xamante ne mën nañ ko def pour sàmm jàmm ci dëkk bi nañu ko def ndaxte it ki nga xamante ne mu ngi bëgg maanaam salfaaña jàmm jooju ndaxte moom mu ngi bëgg nguuroom mënul neex bu fekkente ne jàmm jooju fekk ko fa ndaxte dee delloo ginnaaw réew kon nag li ñuy wax mooy Cheikh Anta dafa mus maanaam mener ay combat mais Cheikh Anta musul mener un combat aussi violent que li nga xamante ni ñu ngi koy gis présentement. Cheikh Anta bi mu ba demee au niveau des élections bi mu gisee ne élections yi jaarul yoon sax mais dafa bañ a dem occuper siège bi. demul dafa toog mu ne du ma dem toog ndaxte élections yi ni mu jaaree du yoon. te moo taxoon ne du ma wàccee ndaw yi. waaw ñuy dee ci àll bi. ba pare lan laay wax seeni waajur. lu may wax seeni waajur tey jii nii mais c'est le contraire tey da ngay gis un leader bu toog cloîtré wu. dans sa maison toog ci biir këram bàyyi ndaw yi di ko deewal. Thomas Sankara sax deful loolu te ñooñu tey bu fekkee da nga leen bëgg ñëw bu leen méngale man dama naan mais lii du dëgg du yoon. kon tu penses que le combat est faussé. combat bi dafa bëri loo xamante ne c'est personnel man si sama gis-gis ce sont des intérêts personnels moom moo jiitu l'intérêt général l'intérêt de la population sénégalaise ndaxte bëri na ay maanaam mbir yoo xamante ne nit ñi ñu ngi koy woote. Mais au finish mais c'est uniquement pour leurs intérêts ndaxte réew mi yàgg naa ne ku nekk bu ko jàppee woon ne yaa war a def li tax jàmm di fi sax yenn doxalin yi yaakaar naa ne war nañ fa mun a bañ a egg daal. alors SG gis nga Diouf dégg nga kàddu yu mu wax. moom il a prôné la non-violence. fekk si la ci benn point bi nga xamante ne yaa ngi ko doon wax sànq. ci sa mémorandum bi parce que da nga def 3 points benn point bi maanaam. aucune de non-utilisation l'engagement de non-utilisation. l'engagement de non-utilisation bi gis nañ ni que ni violence. quelle que soit de ses formes yow da nga ko bannir. waaw non xam nga. te moom it mi ngi duggaat ci charte boobu noonu. effectivement parce que Cheikh Anta moo daan wax naan. kon philosophie Cheikh Anta bi je pense que ni ay doomu Cheikh Anta ay disciples Cheikh Anta ñu ngi ci. mais pour mu général. waaw c'est-à-dire que ma leeral ne bi nga xam ne daan dem procès université yi boobu étudiants dañu daan ñëw ci procès bi suñ ñëwee ne suñu renvoyé procès bi wala verdict boo xam ne bii c'était pas un verdict juste. xale yi dañuy bëgg jàmmaarloog alkaati maan leen wattukatu jàmm yi bu leen jàmmaarloog ñoom ndax seen sëy seen gont pour seen jàmm la léegi dama gëm leen na leen dama bëgg ngeen gëm ne kayit bii muy récépissé bi dinañ ci jot nañ ci jot te bantu xat bi damm
ndax du ma leen jël def ay matt leen xam lu ci taal damaa war ba seen bët du tuuru seen bopp du tooy seen tànk du dam daan leen dellu leen toog seen i kër yi te xam ne mbir mi dinañ ci jot bés donc moom violence bokkul ci démarche Cheikh Anta Diop benn ñaareel ba di ci Kéemaan wax na loo xam ne lee jar na leeral mooy par rapport ak démarche RND ak seen division bi. moo surtout laal na ko waaw moom waaw. ay ñoom docteur Diallo Diop. xam nga nee naa la ñeenti. yéen it fee ñeenti séparation fell ak bergéew am na bi ci mujj mooy bi amoon 2008 congrès 2008 bañ ci jógee ñu naan ñaari RND moo am. waaye man RND bi nga xam ne ci laa nekk te professeur Madior Diouf yor ko. RND boobu moom laa donn moo fi nekk. seeyul ci benn parti am na nag beneen groupe boo xam ne bile dañ doon wax nañ dañ doon tëggoo RND di wuy ci turu RND groupe boobu gisatuñ leen ndax dañoo dem seey ci parti léegi nag ñi nga xam ne nag dañoo wax ne ñoom ñooy RND authentique ba pare dem seey ci parti léegi Sénégal lañ leen di bàyyi ak ñoom di Kéemaan ñu jugé waaye RND bi nga xam ne ñoo demoon congrès Thiès falaat Madior am ñu nangu am ñu d'accord daan ne ñoom ñooy RND authentique ñun ñu yore suñu récépissé parce que soo demee ministère de l'intérieur turu Madior fa nekkoon man sama tur fa nekk léegi. RND boobu nga xam ne ci laa nekk nee naa la responsable comité HLM Paris dem ba nekk responsable départemental Pikine mouvement des jeunes Pikine. dem ba nekk secrétaire général national de la jeunesse panafricaniste Cheikh Anta Diop pendant 12 ans après ma nekk secrétaire général adjoint porte-parole tey nekk secrétaire général RND boobu seeyul ci benn parti. te RND boobu langaamu. man mii bu naa buri ma jiite parti boobu la nga amoo RND boobu dootu ko defati ndax jàpp naa ne fi ñu toll nii réew mi li mu laaj ak Afrique mooy xalaatu Cheikh Anta Diop. ne woon naa la nekkoon nañu Benno Bokk Diallo Diop ñoom kon. waaw ne woon naa la nekkoon nañu Benno Bokk Yaakaar daal jamono ji. waaw mi ngi passif Diallo Diop léegi mi ngi passif waaye ñun RND ba ñu nekkoon ci lañ nekk ba tey te nee naa la. bañ jógee bañ nekkee Benno Bokk Yaakaar bañ fa eggee à terme dañ ne gannaaw bi nga xam ne suñu contrat jeex na li nga xam ne réew mi moom la laaj mooy xalaatu Cheikh Anta Diop ñun nag duñ ko yore ba pare di bootu bañ a fësal loolu moo tax ñu ne dañuy dem élection te incha allah xaw ma élection nu muy demee waaye su amatee possibilité ñu bokkaat ñu sampaat suñu lënd dañ ko def. ndax dañoo jàpp ne loolu mooy suñu wareef suñu digganteeg Cheikh Anta mooy suñu wareef suñu digganteeg Afrique. ndax réew mi dañ leen a war a joxoñ xàll yi nga xam ne moom la Cheikh Anta Diop xàlloon te fuñ ko amee rek am possibilité rek fuñ ko mënee def rek man fas yéene naa ko def ndax damaa jàpp ne man Cheikh Anta fa mu yóbbu ne RND sax amoon naa ay gàllankoor Cheikh Anta ci boppam pour RND waroon mën a taxaw gàllankoor gi mooy ay yëngoom ay activité am dem ak ñëwam ci wàllu gëstoom gàllankoor bi mooy ñi mu àndoon bokk ñu woon moom ay yëg-yëg nee naa la ñeen la ñoo xam ne ñu la Cheikh Anta jiituwul ci ñoom ci politique daa am leen lu ñu gëmoon pare doo ko ñëw ci Cheikh Anta ñun nag lenn jiituwul ci ñun lenn nekkul ci ñun lu xalaat Cheikh Anta ak doxinu politique Cheikh Anta Diop ba tax na kon ñun la ñee doon def la ñee doon doxal ñun am na loo xam ne RND dootu ko defati parce que c'est une nouvelle génération tey ci bopp RND ñetti génération dirigeant ñoo fa nekk am na ndaw secrétariat bi nga xam ne moom laa jiite secrétariat exécutif politique am na ñett ñoo xam ne ñi ñoo nekkoon ndaw jamonoy Cheikh Anta Diop ñooñu ñoo dox suñu digganteeg démb parti bi ak ñoo xam ñun ñi nga xam ne am na lu ñu fekkee as lëf ci jamonoy Cheikh Anta Diop ak ñi nga xam ne ñun ñoo leen dugal ci parti bi donc mu am benn principe de continuité ndaw yooyu ngeen wax le RND c'est renouvelé moyenne d'âge sur les 14 membres du secrétariat mën naa la wax ne la 11 yi kenn amu ci 50 ans ñun ñii ñu sommes la deuxième génération ñoo ngi commencé màgget mais ñi ngi ci des ñëpp wuy ma muy secrétaire général porte-parole il a la quarantaine chargé de la stratégie amagul 50 ans directeur de l'école du parti université lay jàngalee amagul 40 ans te université lay jàngalee tey jii le chargé du parrainage c'est un jeune professeur d'histoire et de géographie sama élève loon maa ko jàngal donc une nouvelle génération tey jii soo ñëwee suñu conférence de presse xale yi toog ci table ji nga xam ne RND mooy parti bi nga xam ne moo gën a rajeunir la classe dirigeante ba pare mooy corps bi gën a dynamique parce que le renouvellement s'est opéré ce qui fait que 4 secrétaires généraux en 42 ans hein
wala en 47 ans nga def calcul bi nga xool nga ne donc y a une renouvellement Madior moo def une longue période. Mais à part loolu c'est un parti qui fonctionne démocratiquement. génn Benno Bokk Yaakaar bi ça a été une décision unanime du parti. Changement élection secrétaire général Madior a démissionné le 18 novembre en application des textes. J'étais le deuxième adjoint, le premier adjoint désisté man ma nekk secrétaire général par intérim ñu dem comité directeur extraordinaire érigé ko en congrès ñu élire un nouveau bureau à l'unanimité. Donc de façon démocratique. Man moom ma ko point là dans l'histoire du RND su ma paree le RND va continuer bañ koy fondé fekkewu ma ko te aujourd'hui j'en suis le secrétaire général. Alors actuellement ñu ngi ci report élection présidentielle yéen bëggoon ngeen ci bokk. RND bëggoon ngeen ci bokk. bokkoo leen ci. report bi nga xamante ne actuellement ci lañ ne. ban position la RND taxawee. waaw ñun suñu position dañ ne en politique lépp dañ ko war a discuter dañ ko war a waxtaan. ñooñu nañu élection yi ni mu demee parce que le processus était biaisé depuis les parrainages ñun tey dañoo fas yéene taxaw di xeex parrainage. élection bu fi war a amati ñun dinañ taxaw pour ñu supprimer le parrainage parce que Sénégal def na évolution démocratique changer président alternance en 2000 alternance en 2012 te amul parrainage. Maintenant c'est tout le système politique qu'il faut revoir parce que la manière dont naissent les partis aussi c'est loolu problème la ni parti yi amee xam nga tey loolu war nañ mën a filtre bi en amont la xool ni ñuy joxee parti yi ak it teg benn système boo xam ne le parti bu ci soumettre dañ laa war a dissoudre parti boo xam ne mosoo def congrès parti boo xam ne mosoo dem élection parti boo xam ne mosoo def ay compte xamuñu sa réunion mosoo def benn activité publique amoo existence xam nga donc loolu war nañ ko ba pare gouvernement bi teg ay benn système pour délivrer parce que entre 2000 taawu Abdoulaye Wade ak taawu Macky Sall li fi judd ci ay parti caaxaan sañ naa ko wax mooy parti yoo xam ne benn nit laa rakk ja ak jabar ja loolu ça a été c'est comme ça a été voulu loolu moo pervertir nag ba ñu dem ànd moo ñu ne dañuy def def le parrainage ñun contre lu ñu woon parrainage mais doxalin bi li mu wane lu ñu war a bàyyi la ba tax na kon ŋàññi nañ loolu léegi le report nag liñ ciy ŋàññi mooy voilà lu ñu waroon mën a discuter la waroon cee mën a waxtaan ma jàpp ne ma wax la aussi ne président moo ko décidé mais tey bëri na ay partis yoo xam ne léegi waxoon nañu waxi report alors waxoon nañu waxi report ba tax na ñun jàpp nañ ne su fekkee ne report bi day tax système politique bi relancer waat ñu assainir système électoral bi gën a sécuriser wu nous sommes preneurs du report. Alors c'est important ils sont preneurs du report alors Diouf ñoom ils sont preneurs du report waa RND yéen yow nga xamante ne jeune nga am nga kàddu ci réew mi bokk nga ci réew mi am ay idéologie aussi yooyu défendre tey jii nii on parle de dialogue encore une fois ci li nga xamante ne moom moo di Sénégal pour jàmm mën a am pour ñu mën a demaat ci yeneen élection position ndaw ñi position jeunes yi position ñi nga xamante ne peut-être bokkuñu ci politique yi mais aussi am nañ kàddu am nañu gis-gis ci nu réew mi di doxee ban position ngeen am ci loolu. waaw report bi yaakaar naa ne ñëpp daf leen bett parce que moom ba ñuy def report yi bon mosuma woon xalaat ne dina am report et que automatiquement man dama ko bañ ne non report waru fee am ak yooyu noonu. waaye nag mbir bu amee da ngay dem nga saytu li Cheikh Anta Diop doon wax il faut rester lucide. dans toute situation bul dem nii rek ci impulsion. da ngay dem nga jéem a xool lan moo ko waral nga dem a jël ay renseignement xam saytu mbir mi dama gis ne jamono jii nii. wax sa xalaat dafa nekk loo xamante ne ñu bëri mënatuñu ko. ndaxte nit yi dañu lay maanaam force ngir nga wax ñoom li ñu xalaat boo ko waxul rek lu ci bëri dañuy dal sa kaw dañ la jéem a tumuranke di lañ la jéem a xaxar lañ la jéem a saag di lañ jéem a wax lu nekk daal di ndaxte da ngaa wax sa xalaat. jamono ji nag bëri na ay jeunes yoo xamante ne demuñu ak seeni xalaatu bopp xam nga Cheikh Anta dafa wax lu am importance il faut aller à la connaissance directe. xam nga buy wax connaissance directe boobu yemul rek ci égyptologie de. même jamono jii nii lu ñuy dund. il faut aller à l'information directe faut aller à la connaissance directe bul nangu nekk ci benn groupe WhatsApp
am koo xamante ne dañ naan moo occupé tel poste mu lay xalaatal di la wax ne lii ak lii ak lii nga war a jëfee nga jël loolu rek dugal ko sa bopp c'est-à-dire ay xalaat ni mu amee yére prêt à porter dafa mel ni léegi dafa am ay xalaat prêt à utiliser te loolu jeunes yi dañ koo war a bañ te loolu yëpp mooy li mu doon wax rek ci formation idéologique boobu am na ñoo xamante ne mënatuñu xalaatal seen bopp en fait kon nag li may dégg jeunes yi mooy bu ngeen di topp nit da ngeen di jéem a xool bu baax li nga xamante ne mu ngi ko doon jëf ay at yu bëri ci ginnaaw waxuma juróomi at waxuma fukki at li mu doon jëf ñaar fukki at si ginnaaw ba xam ki lay wax ne man je suis un patriote ba xam ñaar fukki at si ginnaaw mu ngi doon am taxawaayu patriote ba xam mu ngi doon sacrifié wu ngir Sénégal ba xam kooku amoon na yéene maanaam jox léppam Sénégal ngir Sénégal mën a jëm kanam. waaye bu leen topp nit nii rek ndaxte dafa xëy tey lii rek ne leen man patriote laa ne leen dañoo war a xeex dañoo war a defee nii dañoo war a defee nale les jeunes yi ànd ak seen sago dañu rester lucide dans ce qu'ils sont en train de faire. mais d'accord nga ci li nga xamante ne moom moo di dialogue bi. waaw mais dialogue nee nañ réeroo amul ñàkk waxtaan a am kon nag jàpp naa ne ni mu amee woon dialogue laata ñuy sumu ci élection yi loolu la war a amaatee dialogue ci mbirum rapport bi ñu mun ci waxtaan te it lépp loo xamante ne rek mën nañ ko dialoguer jàpp naa ne na si jàmm jiitu te it am na yoo xamante ne it xel mënu koo xalaat ndaxte koo xamante ne da nga nekk Sénégal ñu jox la ay poste de responsabilité ba poste yooyu li nga ko gérer nga gérer ko naka su lu doonu ba tey jii nii ñuy wax ne da nga yoreel alal Sénégal jàpp naa ne loolu waruñu ko mën a bàyyi ginnaaw te it dañ ko war a boole ci li ñu war a tànn. merci beaucoup alors professeur une minute rek. wàllum dialogue bi. waaw dialogue bi xam nga la dialogue moom mooy philosophie politique gu RND te une démocratie am na foo xam ne fii su fa tolloo il faut que nit ñi dialogue. si ajoute implication bu mag a mag bi nga xam ne report bi moom la am mooy la fin du mandat du président Macky légal à partir du 2 avril. Le dialogue légalement le 2 beneen président la ñu waroon am. waratu ko organiser ça en principe. non moo fi nekk jusqu'au 2 il est là. te dialogue bi il faut mu am avant le 2. léegi dialogue bi ça doit déboucher sur quelle formule il faut adopter su fekkee ne conseil constitutionnel dàqul maanaam kasewul décret loi assemblée bi décret bi mu annulé ko su fekkee ne donc su fekkee ne deful loolu ça veut dire que kon loi assemblée bi nga xam ne moo établir 15 décembre kon 15 décembre la élection yi waaye d'ici là faw ñu xool quelle formule la ñuy adopté fii à partir du 2 ba élection yi. léegi dialogue bi moo ko war a déterminer mooy déterminer ndagam président assemblée nationale la ñuy jox nguur gi wala benn assemblée l'assemblée nationale une assemblée constituante. wala président bi fi nekk moom la ñu fi bàyyi mu gérer de façon transitoire bañ dem élection. loolu dialogue bi moo ko mën déterminer de façon consensuelle maanaam il faut nit ñi d'accord ci loolu parce que. à partir du 2 Macky Sall su fi toogee dañuy entrer dans l'illégalité. Donc il faut que moom onction soit du parlement. Question d'urgence. C'est nécessaire c'est impératif. baax na vraiment ndax suñ dialoguewul ci suuf ñëpp toog am na beneen dialogue boo xam ne day faw mu am tous les conflits dans le monde. juróom amnistie bi ak yooyu noonu mbaa du moo war a am wala. non man amnistie bi mënaguma cee prononcé. lu tax. parce que dama jàpp ne amaguma ci ay éléments tangibles mais nag xam naa ne dialogue bi moom. ak fu dëkk bi meloon yëpp ak nu dëkk bi meloon ak ba ñu toll fii nii ñu bëgg indi amnistie bi. non nañ dem dialogue su fekkee dialogue ko génne ñu mais mu bañ a nekk une décision unilatérale. fi ñu toll nii dañoo toll ci période bu sensible. lépp loo xam ne dañ koy décider muy lié à la vie de la nation dafa war a nekk le résultat waxtaan boo xam ne bi penc ko nas nit ñi dox ci nga xam ne suñ ko defee ñëpp nañ ci nangu. alors Diouf. wàllum amnistie bi. waaw wàllum ak ñi nga xamante ne ñoo dee ci manifestation yeeg yëpp. waaw ñi nga xamante ne ñoo dee ci manifestation yaakaar naa ne
yoon la ñu daal di koy saytu ba xam ñi nga xamante ne ñoom ñooy les responsables ndaxte ñi nga xam ne dañoo ñàkk seen bakkan yaakaar naa ne loolu warul la nekk lu neen loolu pour man sax loolu moom moo jiitu ay affaire de amnistie. foog loolu mën a leer. te tamit li nga xamante ne bëggoon naa ko ci sànni par rapport ak amnistie bi. mooy que mu bañ a nekk loo xamante ne mbirum parparloo la gis nga li am na ku ma ko doon dégg Guy Marius Sagna mu doon wax entre le renard et le corbeau affaire fromage boobu mu ne c'est le peuple qui est le fromage quoi en fait moom la ñuy lekk quelle que soit la situation gis nga maanaam deal yi nga xamante ne état bi ak ñi ngi nekk ci opposition ñu ngi koy def loolu dafa war a jeex man dama leen doon wax naan depuis bi ñuy dem élection législative bi nga xamante ne ñoom seeni affaire liste baaxul ñaari liste yëpp benn waru ci woon dem. bu yeey warul woon dem bu benn waru woon dem mais dañoo def deal. ñii yóbbu seen permanent ñii yóbbu seen suppléant. kon nag loolu yàgg na ci réew mi te loolu pour man war naa mun a dakk. ñu ngi lay jaajëfal bu baax Diouf. waxtu bi moo ñu xoj ñi ngi ma koy signalé ñu ngi lay jaajëfal di rafetlu bu baax a baax sa présence fi nga xamante ne moom moo di Touba TV ngir ñu waxtaanee li nga xamante ne moom moo di seen marche bi nga xamante ne yeneen ko doon amal doon ko tàmbalee Université Cheikh Anta Diop ba fi nga xamante ne moom moo di ceytu mu nekk lu am solo ngeen nekk ay ndaw yoo xamante ne yu dynamique ngeen yu gëm Cheikh Anta yu gëm sa philosophie ñu ngi leen ci sant di leen gërëm te di leen encourager di leen ñaanal bu baax a baax ak projet perspective yi nga xamante ne am ngeen ko ci réew mi ak seen initiative yi yàlla mottali ko. Professeur yow it ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm ci ni nga répondre ci sunu invitation ak waxtaan bu am solo bi nga xamante ne def nañ ko indil ñu ay leeral par rapport ak RND actuellement nu muy doxee ñu ngi la ci sant bu baax a baax te di la souhaiter bon vent ci sa mission bi nga xamante ni moom nga yor nekk le secrétaire général bu RND ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal aussi sunu techniciens yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii ci kër gi di jaajëfal ñëpp di leen masaw coono ci niñ leen di sonalee niñ leen di xërtalee ngir émission bi mën a baax mën a yemb di nuyu nag ci directeur bi ba ci ki gën a suufee fii ci télé bi ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm ci nu ñuy accompagner di gërëm di sant bu baax a baax waa Pikine foofu nag man laa bàyyee ko moo tax il faut que à chaque fois lépp lu may def ak bu may terminer ma leen di sant di leen gërëm di leen jox incha allah dig daje ci beneen le grand mur jaa ngeen jëf. On ne s'est pas connu.